bismillah xasida gi maa ngi ko def di ci sargal mbooloo mi ñuy wooye ànd sàmm jikko yi di leen jaajëfal ci seen taxawaay bu rafet. ñiy sàmm jikko yi laay sargal ci waati wolof, jar ngeen a kañ jërë ngeen jëf yàlla dégg na leen. ñiy sàmm jikko yi laay sargal ci waati wolof, jar ngeen a kañ jërë ngeen jëf yàlla dégg na leen. def ngeen leen war ku bay waaram yeyoo jërëjëf, réew maa ngi leen di gërëm moo tax ma bakkati leen. ba ngeen gisee yol mi wal jëm geeju yéen a taxaw, ku leen tangam lu itam lislaam ji dégg na leen. ba ngeen gisee yol mi wal jëm geeju yéen a taxaw, ku leen tangam lu itam lislaam ji dégg na leen. wéy leen bu leen tàyyi lampub dëgg ëf du ko fay, giñ naa ne bis dana ñëw bur yàlla dimbali leen. ñi làq woon ñépp nee nañ fang, gaa ñi taxaw ngir dimbuleeg mbon ci réew mi ñépp xam nañu leen. askan wi ñoo ëpp ab sañ-sañ ci sampi dogal, su nguur yi gàntoo na ngeen jóg ànd sanctionné leen. askan wi nañ jóg te booloo, ngóor jigéen du fi am sañ-sañ te nguur wii ma gis seytaane gemb na leen. seytaane kum gemb booy songoom rocc ku daw, ña doon bëreeg dëgg démboo dëgg daane na leen. waa nguuru sëññee luwaa daa am ba tax duñu jël luwaa bu bees bi ñu leen jébbal si nax nañu leen. bërëb bu keeg mbaama ngoo gi jël fawu mu am, ñey daanu ñépp ko xam yëg leen ni bett nu leen. yéen député réew mi seet leen yàlla bis dana ñëw, te fawu ngeen génn dem askan wi samp ñeneen. luwaa bi day jàll sañ bañ tey la mbaate ëllëg, sumbul bañee fawu lambay nangu soppiku leen. pal goo fi gis folli koo koy dàq waaye du raw, ñee nit ñi folli na leen ñee faatu folli na leen. ñiy sàmm jikko yi am ngeen ndam, te bis dana ñëw ngeen feete ndam jërë ngeen jëf réew mi far nañu leen. xeex baa ngi noonu na wéy feek noo ngi dund du dog, ba bis bu sët yi di tiim bàmmeel yi naa gañ a ngeen. ak njub dangay xeex lu mat ab xarnu muy sogo sax, coono yonenti ya ak seen noon ya soññ na leen. ñiy sàmm jikko yi man baas maa ngi leen di ngërëm, jar ngeen a way jërë ngeen jëf yàlla dégg na leen. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.